أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi nuyu mboolem sénégalais yi ñuy seetaan à travers Salam TV ci Sénégal ak bitim réew di leen ñaanal jàmm ak salaam di nuyu kilifa diine yi naka noonu kilifa aada yi di ñaanal ñu nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen ba ñu delluwaat seeni njaboot noonu la ñuy nuyu itam ñu caabeeti ginnaaw tey mbokk yi ñu ñëwaat jàkkaarloo ak yéen ci actualité rawat na nag fi jamono toll mu nekk ci waajtaayu élection coow li bari lool ginnaaw bu ñu defee ay rapport def ay dialogue def ay loi amnistique lu ñu mel ñëwoon nañ ci lu yaatu ñu ngi ñëwaat ak yéen rek ci actualité bi bëgg waxtaan ak yéen waaye tey nag ñu am benn àndandoo ci waxtaan bi suñu xarit vraiment koo xamante ni ndaw la am engagement lool ci réew mi ñu war a ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy suñu live bi tey partager ko ak yéen di nuyu mon frère Djiga Africa Tine Mam Adama di nuyu waa panel Salam Info ñëpp waa si la bokk waa Fogal Jégandum waaye du ma fàtte waa FPGW fédération des présidents groupe WhatsApp ñu ngi nuyu itam sama mbokk ñi nga xamante ne ñu ngi fii à travers Yarax di leen ñaanal jàmm ñoom Mbay ñoom Ndoy gaa yëpp ñu leen di nuyu Alassane Alaaji Mané ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. maa ngi lay fay seen Abdou Salam seen maa ngi nuyu waa Salam TV ñëpp bàyyi ma kenn ñu ñaar moom yàgg nañ xam naa depuis. yaakaar naa ne c'est la première fois tey maa ngi ñëw Salam TV maa ngi lay nuyu maa ngi lay sant nuyu sama xarit ñoom Iba ñoom ñaakata ñoom Sali Seydi ñoom monsieur le maire Samou Biagi Isa Sambu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar Adama Mané depuis Ndoga waa Ndoga Babacar waa Ndoga Babacar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar voilà di nuyu Maymouna Doucouré waaye Ousmane Lo depuis France Marseille ñu ngi koy nuyu Alpha Ba depuis la France waaye di nuyu ñëpp waa génération 2000 fàttewuma leen ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey Alaaji Mané ñu war waxtaane actualité ci biir réew mi tey ñu war waxtaane li nga xamante ne tey mooy coow li ñu gis ne ginnaaw coow wàllu élection Sénégal fii gis nañ ne ki nga xamante ne mu nekkoon leader ba nga xamante ne Sénégal yëpp dañ ko doon coow di Ousmane Sonko dañ ko tegoon loxo waaye itam teg ay ñoñam loxo teg ki nga xamante ne tam mooy Bassirou Diomaye loxo ay nit ñu takku lañ teg loxo ci ñi nga xamante ne itam ñoo fare ak Ousmane Sonko tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ne mooy libération Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ak li ci aju Thiaw nan nga jàngatee woon li nga xamante ne mooy arrestation bi ñu arrêté Ousmane Sonko noo ko dundee woon. métti rek. métti parce que. xamoon naa lu yàgg. fii lay mujjee quoi. parce que Sonko yàgg na leen wax. du man. projet laa indi. pour ñoom bu ñu arrêté Sonko parce que dee na te xamuñu Sonko ñu ngi préparé parce que boo xoolee souvent dañuy wax Sonko moo nekk suñu candidat te gars yi heure boobu ñun ñu ngi liggéey si suuf. maanaam dañ ngeen waxoon amu leen plan B. amuñu plan B ñoom waa APR nag ñu yaakaar ñun kay ñëpp plan A rek lañu am Sonko rek lañu yaakaar. te xamuñu ñu ngi liggéey ci suuf. waaye nag ñu liggéey ci suuf ñu gis ne maanaam wax ji yëpp mooy Sonko bu mbokk. waaw loolu la woon seen wax yëpp. waaw ñoom pour ñoom daal. Sonko daal bu ñu éliminer Sonko rek. parce que dee na. te ñun heure boobu ñu ngi préparé parce que Diomaye Faye ci suuf. te ñoom yëguñu ko. parce que bu ñu ko yëgoon rek ñun moom c'est fini. mais yéen nan ngeen doon dundee maanaam coow li ak ndax xaaroon ngeen ne dinañ dem ba teg Ousmane Sonko loxo. waaw man surtout man. musuma ko yaakaar nag. sincèrement parler. musuma ko yaakaar sama àdduna.
parce que bu ñu ko tegee loxo affaire man daf maa bett pour man sax ay caaxaan la sax bu ma ko déggee premier jour dama yaakaar non lii est-ce que lii am na d'abord après à la fin laa ko dégg carrément c'est confirmé Sonko jàpp nañ ko affaire métti ni ñun ñëpp waaw fan nga tegoon ne jàpp woon ne Ousmane Sonko dañ koy jàpp foo ko tegoon quand même te ñu gis ne coow li bëri woon na trop ci kawam. waaw après ñun ñëpp xamoon nañ dañuy jàpp Sonko parce que Sonko wax na ne carrément man xam naa dañ may jàpp mais bu ñu ma jàppee taxul projet bi continuer parce que benn jour mosu na leen wax du man projet laa indi léegi projet bi buñ boo leen demee ba ngeen xam carrément man mënutuma bokk teg leen ma fale ngay indi keneen ngeen teg ko projet continue ñu tegg Sonko loxo yéen ndaw ñi nga xamante ne topp ginnaaw Sonko yéen ngeen gën a mu mel ni Sonko daal mu ngi gi yéen ba léegi en tout cas démb moom surtout démb kontaan nañ trop non dinañ ñëw ci loolu maanaam bii Sonko nekkee prison ñu gis ne yéen maanaam toogu leen benn yoon waaw non du ñu toog parce que lii Sonko daf ñu préparé man dañ may jàpp mais bu ñu ma jàppee bu leen tax ngeen continuer projet par projet bi du man yéen la loolu moo tax ñu sawar pour bu nekkee ci biti bu nekkee ci biir ñun taxul ñu continuer xeex bi bu leen fàttali aussi mën ngeen contribuer ci émission bi ci 77 905 85 45 wala 76 133 90 85 mën ngeen woote ngeen contribuer ci émission bi aussi ànd ci ñun ak live bi ñu gonal ba voilà waxtaanee li nga xamante ni rek mooy actualité mooy libération Ousmane Sonko gis nañ affaire bi nu mu demee mu mel ni namoon ngeen Ousmane Sonko. trop. surtout démb bu ñu déggee Sonko day génn ñun ñëpp dañuy wax déedéet est-ce que lii am na parce que depuis mercredi dañu déggoon mais ñu ngi def ñaari xel quoi mais démb nag à partir de 20 heures lañ xam carrément Sonko day génn waaw Sonko bu mu génnee yow nan nga ko dundee nan ngeen ko dundee aussi ak seen i mouvement ak ñooñu en tout cas démb bu mu génnee kontaan nañ trop parce que yow Sénégal yëpp gis nañu Sénégal yëpp kenn na teeru ko man sama bopp foofu laa fanaan dem mu mel ni rek vraiment ci politique la ñu nekk lu ne war nañ ko xaar tey lan moo war a nekk taxawaayu yéen ndaw ñi ak yéen ànd ak Ousmane Sonko jamono bi nga xamante ne Ousmane Sonko libéré nañ ko waaw man de li may wax surtout sama muré nii ñëpp ñu dem jëli seen carte d'identité suba tel nañ dem taxaw si bureau de vote yi parce que Sonko day xeex pour jeunesse bi parce que boo xoolee depuis indépendance ba léegi jeunesse bi sawaruñu si politique mais depuis Sonko ñëw sama zaar yi Sonko yéeñu ñëpp ñu jóg man éveil de conscience Sonko yée nga ndaw ñi ba ñëw ñëpp voilà yéen jeunesse bi yëpp xam nañ carrément ndekete ñun depuis indépendance jeunesse bi mosuñu dugg si politique mais Sonko depuis mu ñëw rek yée nit ñi yëpp jeunesse bi yëpp ñu xam kii mooy maa ngi sax benn waaye di ko wax démb su ma juumul Matar Diallo mu ne heure bi démb ci heure ndogu ndaw ñi ñu ngi doon toog di seetaan ay théâtre ndogu yooyu noonu mais ndekete instant bii nii ndaw ñi leneen la ñuy xalaat dañuy toog di waxtaanee leneen toog teg seen xel ci wàllu politique ci liy dox réew mi kon jàpp ngeen ne yéen fii mu toll nii ndaw ñi nga xam ne ñu ngi topp Ousmane Sonko ñëpp nee nañ ñoom dañ koy topp rek pour ambiance beeg yooyu noonu est-ce que loolu noonu nga ko gisee yow. loolu du ambiance. xam nga Sonko jeune la comme ñun parce que Sonko dafa indi projet. mu indi projet surtout la jeunesse. jeunesse bi dañoo xool projet bi nga xam carrément kii projet bu mu leer nañ la. xam nga loolu moo tax ñu topp ko mais topp ñu Sonko pour Bumbaay. gars yi bari na comprendre dañuy yaakaar jeunesse bi dañoo topp Sonko pour Bumbaay. yow tey lan nga jàpp ne moo war a nekk si diggante Macky Sall ak Sonko ba ñu teg ko lu métti teg ay njabootam lu métti. waaw xam nga Sonko xam nga Macky Sall dañ koy dugal. loolu nga jàpp yow. waaw man loolu moo am sax. Macky Sall dafa amul ay conseil bu amul ay conseil lii yëpp du ko fekk baax. parce que moom dafa yaakaar Sonko. dafa ñëw pour fayanto Sonko ñëwul pour fayanto ak Macky Sall.
xam nga Sonko duñ ko kii Macky Sall dañ ko dugal ba pare ñu génn ñu bàyyi ak moom kese mu wet maanaam da nga jàpp ne Macky Sall amul ay conseillers maanaam dañ ko li muy def nii yëpp daal ay nit ñu nekk ci ginnaawam. waaw parce que amul ay conseils yu baax boo amoon ay conseils yu baax depuis impôt domaine foofu la ko waroon bàyyi bañ ko dàkk parce que depuis jour mu dàkk ko impôt domaine rek foofu moom fa la mbir mi commencé. voilà fa la mbir mi commencé quoi. affaire foofu la commencé quoi. ndax ab nit kuy liggéeyal réewam yor njaboot yor soxna ak ay doom nga jékki-jékki nga génne ko. nga génne nga dàkk ko. xam nga boo ko dàkkee rek. da ngay may nit ki doole parce que nit ki boo bëggoon dem sax. xam nga mënul dem. nga jékki-jékki rek nga dàkk ko. ça fait occasion. li mu bëggoon am na ko quoi. maanaam am na liberté. am na liberté. parce que li mu bëgg def après daf koy def. kon yow da ngay déggal li Sénégalais di wax naan Macky Sall moo defar mbir Ousmane Sonko. waaw moo ko defar man moo ko defal promotion. moo ko defal promotion. xam nga. moo ko defal promotion boo Sonko tey boo gisee mu toll nii. Macky Sall la. Macky Sall moo ko ne yoon bi mu ngi nii. waaw. ñu gis aussi ci jamono gis nañ ne ni ñu téye bari woon nañ ëpp nañ ay junni doomi aadama ci lim bu ñu doon xayma di ko wax mat na ko ñëpp rek ay jegeñaale Ousmane Sonko loolu tey lan la def ci yéen. jaay doole rek métti rek. surtout man. samay mbokk yi bëri jàppoon nañ leen samay xarit. nga xamante ne am na ñi nga xamante dafa jógoon Europe. wàcc ñëw Sénégal waaw wàcc Kër Mbaye Fall. yor ay saakam. ñëw rek jàpp ko ba léegi nii. ba léegi nii muy rëbës. mu jógee Europe ñëw. waaw wàcc Kër Mbaye Fall pour ñibbi këram dajaa gaay ñu jàpp ko. gaay yi jàpp ko. eggul këram ba nii. te eggul këram ba heure bii bu may wax nii. xam nga loolu métti na. ba tey jii mu ngi kaso ba. ba heure bi may wax nii mu ngi prison. waaw ndax jamono jii nii xam nañ ne ñu nekk ci kaso ba jamono jii bëri nañ ba léegi nii démb am na ñu génne mais ba léegi am na ñoo xamante des nañ fa di nuyu sama frère ki nga xamante ne mooy Sidi Gaye bu yombal moom itam mu ngi ci kaso gi boobu ba léegi bi ñuy jàppee Ousmane Sonko ci semaine boobu lañ ko teg loxo moom itam ci ab post bu mu bindoon rek ci Facebook dafa demoon ba daal maanaam képp ku faral Ousmane Sonko rek daal maanaam daal yaa ngi ci guddi wet sa tegul. waaw xam nga seen. boo xoolee. boo xoolee bu baax. moom boo réyoon sax. nga ubbi sa Facebook nii rek. nga filmer sa bopp nga réer sax. dañ lay di. waaw dañ lay ñëw jël si la boo sa kër. waaw ndax am na ñoo xamante ne dañoo ñëw di filmer rek. waaw filmer nii nga reetaan nii rek ñëw jàpp la. mu nekk loo xamante ne daanaka dafa juróon sax affaire de noonu wala boog haine ci entre sénégalais yi. waaw mu mel ni dund sénégalais yi dañuy xaw dafa demoon ba ñuy dund loo xamante ne mosuñu ko xam. waaw loolu parce que man lii ñun Sénégal xamuñu lii. parce que boo xoolee Ablaye Wade. ñun Ablaye Wade la ñu fekkee. même bu dee fekk na kii Abdou Diouf mais. bariwul quoi Ablaye Wade daal la ñu fekkee. mais lii musul am. nguuru Macky Sall bi musul am. parce que nga jàpp sa jeunesse centaine de personnes. nga tëj leen si prison. am na ñi nga xamante ne si géej la ñuy dee. loolu yëpp. mauvais politique moo indi loolu. ak ñi faatu. xam nga loolu rafetul sa jeune. di dee di géej. xam nga. liggéey amul Sénégal liggéey bu amul Sénégal lii yëpp. parce que li gàcce la man pour man loolu gàcce laa ko jàppee quoi. loolu moo tax ñun suñu yaakaar yëpp ñu teg ko si Ousmane Sonko. yéen ngeen jàpp ne Ousmane Sonko bu ñëwee ak projet bi peut-être dina am lu mu changé. waaw parce que xam nga ñun Pastef topp ñu Sonko pour Sonko si boppam quoi. ñun projet bi lañ topp. projet bi lañ topp quoi parce que moom moo indi projet nga xamante ne lii gis nañ suñu bopp suñu en tant que surtout suñu ñun jeunesse bi quoi. loolu moo tax ñu topp ko. xam nga. tey gis nañ nag soobu nañ ci li nga xamante ne campagne bi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye mi candidat bi ñu génn ci jamono boo xamante ne ci biir campagne bi la ñu gis affaire bi xamu na lool. élection yi ñu gis ne candidat yi bëri nañ ndax yéen am ngeen confiance ne. confiance bu baax kay. confiance mais attention askan yi ñooy atte de. non seen. askan wi ñu atte gis nañ Amadou Ba mu ngi fuuta jamono ji gis nañ la ñoom Abdoulaye Daouda Diallo lañ fay wane ci mbooloo. xam nga ñoom bu ñu sañoon. Sonko dañu koy téye. ba campagne bi jàll. mais heure bi Sonko bu mu génnee nii ñoom sax xam nañu fu ñu nekk. xam nañu sawaay fii moom jeex na. ah mais ñoom ñoo ko génne n'est-ce pas non. waaw ñoom ñoo ko tëjoon. ñoom ñoo ko génne waat encore. loolu mooy palais bi mu ngi nii. ah bon. waaw dañ koo génne pour jëbal ko palais. waaw ñu ne palais bi mu ngi nii loolu moo tax ñu génne ko. doon nañu ko pour mu dem ñibbi këram de dañu ko génne pour mu dem palais. waaw dañ ko génne pour mu doxantu dem palais. alors que ñoom ci boppam. facilement sax.
mais mu am loo xamante ne ñu ngi koy ruumanaat ci diggante Macky Sall ak candidat bii di Amadou Ba ñu ne seen diggante dafa bëri coow yéen ndax yéen a ngi bàyyi loolu xel. ñàkk a jubóo bi nga xamante nekk na seen diggante. waaw boobaa parce que kii Amadou Ba dafa jël ay responsable am. parce que lii yàgg daf ko bëggoon def lu yàgg. mais dañ ko nootoon daal. léegi nag Amadou Ba jël na ay responsable ñëw jàkkaarloo suñu candidat. bu ñu bëri na ne bon ñu fal Diomaye Faye Bassirou Diomaye jógee fële rek ñu fal ko est-ce que yéen profil Bassirou Diomaye du leen indil ay jafe-jafe wala boog ñu bëri daal Sonko lañ gën a gis ne bon moom moo waroon nekk candidat bi vrai mais Bassirou Diomaye mu amul profil bi. non xam nga gars yi. boo déggee ñu ngi wax Bassirou mooy Sonko mooy Bassirou. xam nga Bassirou Diomaye Faye Sonko lu mu boot Bassirou Diomaye Faye mun na ko parce que loolu moo tax ñu choisir ko xam nga te xam nañ mun na lii projet bi quoi mën na doxal projet bi mun na ko doxal bu baax parce que du n'importe nit parce que gis nañu fi ay ñoom Birame Souleye ay ñeneen ak ñeneen Abass Fall ñeneen ñu choisir Bassirou Diomaye waaw parce que moom mooy leader bu baax jàpp nga ne moom mooy bu baax bi mais Sénégalais dañoo gis ne moom du bu baax bi. waaw léegi. Sénégalais gis nañ ni moom amul charisme bi moom bon lu ñuy wax ci Bassirou moom bëri na. en tout cas de Sonko mu ngi si ginnaawam. te ñun xam nañ yàlla xam nañ. midi. affaire bi jeex. nga ni. midi zéro man maa la ko wax. yow gëm nga ne yow deuxième tour du am. deuxième tour du am. foo ko teg. deuxième tour du am parce que nous sommes fatigués. waaw parce que nous sommes fatigués. yéen a fatigué wala bon yéen waa Pastef yéen a fatigué wala Sénégal wala Sénégal yëpp moo fatigué Sénégal yëpp ñoo sonn kenn lekkul kenn naanul kenn fajuwul nit ñi di dee si hôpital bi pour nga am lekk sa problème la xam nga léegi nag Bassirou ñëw na nag Sénégal lu ñu nekk ni jógee depuis indépendant depuis 1960 ay semaine rek moo des. pour yow daal da nga jàpp ne daal système bii nga xamante ne ñu ngi koy xeex Sonko di ko prôné depuis 2016 ba léegi pour yow système bi mu ngi ci cappaandaw maanaam mu ngi ci fin bi. non mu ngi si fin bi. loolu nga foog yow. non système bi c'est fini. mbaa du ngeen am mbetteel. non système bi moom. jeex na takk. parce que ñun boo xoolee sax suñu loi yi sax. du loi nga xamante ne. loi Sénégal loi tubaab bi la. parce que depuis 1960 loi tubaab bi mooy dox. waaw léegi nag ñun il faut ñu récupérer suñu bopp. maanaam ñu moom suñu bopp ngeen. moom suñu bopp quoi. il faut ñu moom suñu bopp. ñu moomaat suñu bopp. pour Sénégal dem mais en tant que tubaab bi ñu suñu ginnaaw. ñu ne dem leen. mais duñu dem fenn. mais bon dañuy dégg njiitu réew mi ak ñu ma àndal di wax naan du ñu bàyyi réew mi ci ay loxo yi nga xamante ni maanaam loxo yu seetul wala boog duñu bàyyi réew mi ak ay ñoom ay terroriste wala boog ay daal di wax daal loo xamante ne daal mooy loolu. xam nga ñoom loolu mooy seen wax. yàgg nañu wax ay terroristes ñoo dugg Sénégal. yàgg nañu wax Sonko ay booy terroristes ñoo koy li mais ba heure bi nii. mënuñu génne terroristes yi Sénégal. xam nga ñun daal lu ñu xam. incha allah le 24 dimanche. midi 11h. 14h pile. dañuy zible ñun xam nañ suñu victoire mu ngi suñu loxo. loolu kay xam naa 14h nga wax de. 14h pile man maa la ko garanti. foo ko teg. non xam naa. parce que gis ngeen ne xale yi jóg nañ xale yi génn nañ di daw set up seen caravane yi. attention de ñuy voté ñu ngi toog jàpp seen jàmbur. xam nga yow y a une masse silencieux ñu noppi toog jàpp seen jàmbur. xam nga boo duggee si kër yi. wala nga dem si koñ yi. nga dem si koñ yi sax. jotaay loolu la ñun di yàkkamti ne élection yi ñëw ñu ñëw votal. Bassirou Diomaye Faye. waaw parce que yàkkamti nañ ko. bëgg nañ changement bi ñun jeunesse bi ñu gis suñu bopp. waaw léegi yàkkamte ngeen changement am waaye changement boobu noonu élection moo koy maye campagne électorale def programme mais yéen gis nañ ne Pastef boobu ba léegi ñu ngi toog biir Ndakaaru di wëndeelu rek. waaw ñu Amadou Ba Khalifa Babacar Sall ñoom Déthié Fall ñëpp ñu ngi génn ci région yi mais Pastef ñoom ñu ngi ci Ndakaaru rek entre Keur Massar Parcelles Grand Yoff. waaw xam nga boo déggee pour yéen loolu mën na leen may dara. waaw boo déggee sa leader dañ koy bàyyi. xam nga. mais il faut nga toog boo sa leader bu génnee. parce que ñun à partir du suba. dañuy dugg ci région yi. à partir du suba dañuy dugg ci région yi. léegi nag ñoom Amadou Ba bàyyi la ñu wër. bu ñu wëree. ñoom ñun bu ñu ñëwee foofu parce que gars yi. dañuy lekk seen xaalis rek man sama bopp sax.
xam nga. du ne wax nañ ma ñëwal. li ma wax sax ñëwal ñu jox la nangam man la déedéet. doo dem man du ma dem. loolu yóbbu ma. xanaa de du ngeen dem rek pour lekk ci bagage yi jéem a ñu jox leen ci mbaxuus yi. parce que ñun comme da ngeen réew mi dafa métti. ñun Sonko formé ñu pour loolu. Sonko daf ñu formé. pour ñëw liggéey. nit ñuy faju. nit ñuy lekk. ko bëgg a. waaw ñun ndaw ñi am liggéey. faju bi. voilà faju bi yomb. ndaw ñi doon dem jël gaal. surtout loolu ndaw ñi di dem jëli gaal xaar ñu déglu benn kàddu Sonko ñu xaw a déglu Sonko tuuti. ma gëm ni Sonko mooy Diomaye. léegi Sonko nee na leen Sonko mooy Diomaye Sonko mooy Diomaye ci loolu ngeen di prôné. xanaa bu mu waxee loolu yéen gën ngeen am yaakaar. non loolu du yaakaar lu am la. mais même bu dee tey sax bu dee déggul nga ko tey. moom dafa gën a confirmer sax moom ak Diomaye comme maanaam nga ne yow ak Sarak nga bokk ndey ak baay. dégg gis nañ nag waa APR ñu ne non waa Sonko ak Diomaye jubóo ñu xam nga. loolu ñoom la. ñoom lan moo tax waxuñu Amadou Ba ak Macky Sall jubóo ñu parce que Macky Sall du toog ñu ne man may Amadou Ba mosoo ko dégg mu ne man may Macky Sall. nañ déglu Sonko nañu déglu Ousmane Sonko ñu ngi nuyu ñi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan boobu ba léegi ñu ànd ak rek El Hadji Mané vraiment mooy waxtaan décortiquer li am solo ci li nga xamante ne jamono ji lañ toll muy élection yi nañu déglu Ousmane Sonko. te bu mu takk nit yi parce que avenir du Sénégal du affaire dëkk ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax na jëm ci Macky Sall on se trompe de combat Macky Sall kenn bu mu ne man dootu nekkatuma candidat dañu pare moom du son adversaire waaye am na lu gën a garaaw foofu mooy candidat wu Macky Sall Amadou Ba bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg rek na ko jox wala ngeen xam ngeen Amadou Sénégal yi question bi ñu war a posé rek mooy simple fonctionnaire ñu mën a yor alal ji yëpp loolu rek jar na bañ a voté ko naag moom ak kii ñoo bokk liggéey wax dëgg yàlla ñu amuñu dara wala am nañ tuuti waaw fan la ñu daal di Amadou Ba jóge. waaw question bu am solo la posé moom Ousmane Sonko question bu am solo la posé nee na fan la milliardu Amadou Ba yi jóge yéen jaaxal la wala ban réaction nga ci am. mais ñun ñëpp affaire bi jaaxal man surtout man affaire jaaxal na trop parce que xam nga Amadou Ba heure bii ay moyens la nekk di financé ci campagne bi. loolu nga foog yow. waaw loolu moo am. parce que yor na ko. non yor na ko. parce que boo xoolee Sonko. impôt demoon li nekkoon. wóor nañ lii yëpp. mais xool ndax luubal na wala déet gis nañ ne xam nañ kii. waaw musul luubal dara. te ci côté boobu Amadou Ba nekk fa yor. lu nekk yor ay milliards. mais milliards yëpp xam nañ fan lañ jógee. moom xëy na milliards du liggéey. xëy na day dajale aussi day liggéey day dajale. Sonko di liggéey xëy na peut-être di am nu mu neneen. non bokkuñu xam nga Sonko bokkul si système bi. xam nga man tey bu ma bokkoon système bi. mun na am pour ma toog tey problème la. parce que Sonko dafa ñëw. waaw ok donc xam nga tey fi ñu toll campagne moo des Sonko ànd ak Diomaye ñu def caravane ak bu ñu génnee weekend bi rek juróom fan mooy des ndax ajuma la campagne yi amin bi samedi ñu noppaleku dimanche ñu dem ci la nga xamante ne moom mooy mbañ nga ci pour fal suñu candidat tey El Hadji Mané temps baa ngi ñuy xoj tey lan ngay lancer message ndaw ñi ak militants yi nga xamante ne ñoom ñooy militant Pastef. waaw man de li may lancer message si surtout jeunesse bi nañu dem jël seen carte d'identité yi
suba teel ñu sangu ñu def parfum ñu dem taxaw si dër surtout loolu Sonko wax na ko sax waaw surtout ñun jeunesse bi dañuy toog ñu ne xaaral ñu toog quoi ñii jaruñu ko quoi parce que après ñun ñooy casse encore dañoo bëgg changement te jeunesse bi du ñu dem voter loolu mooy problème jeunesse bi mais damay ñaan jeunesse bi yëpp ku bokk si Sonko dama koy ñaan ngir yàlla suba teel nañ xëy sangu ba set wicc def seen parfum dem taxaw voter facilement bu ñu voter ñu toog nag ñu taxaw foofu mu bañ ñibbi toog jéem sécuriser affaire bi parce que ñoom dañoo pare pour randal élection yi déet waay leer laa la wax li ma la wax ni maanaam yow daal li ngeen bëgg mooy ku voté na toog waaw surtout nag ci weeru koor lañ ne heure ndogu yeeg yooyu noonu heure julli timis ñun par nañ lépp par nañ pour defar ndogu yóbbu leen boobu ñun par nañ ko quoi en tout cas seen bakkan ngeen ci gaar par nañ ko Sonko am na lu mu wax encore ay yeneen révélation yi nga xam ne def na ko ci Amadou Ba dañuy ànd rek commencé rek dégluwaat yeneen révélation yi Sonko def na ko ci Amadou Ba nañu moytu di gaawantu di jiital émotion li ñu war a demander tey conseil constitutionnel te di ko demander président Macky Sall il peut encore rendre service à ce pays ndax ki mu defoon candidat bi te bëggatu ko nit ñi xam nañ ni ay pexe weesu la foo ko nawet koo xam ne nekk boo président de la république waaye fexe ba bu wéeru ba defal président kër ba tey état yëpp teg sa loxo te yëpp ay melo rek ko moo ko war xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexe ñun ñi ko xam ne nekkoon ak moom xewuñu ko kon nañ gën a takk suñu dëkk te xam élection bi bu jaaree yoon gëw na ni mën nañu def moins de 60% incha allah. dégg nga ko ba léegi rek Sonko mu ngi artu mu ngi wax ci Amadou Ba ndax nee na ku mu xam la te Sénégalais Sonko boo waxee xam na Amadou Ba moom Sénégalais yi loolu duñ ko werante maanaam Sénégalais dinañ xam ne Sonko war na xamante Amadou Ba waaw ndax ñoo bokkoon fu ñu doon liggéeyee donc nekk fa ay at kon war nañ xamante mais est-ce que li muy wax nii nekkul ci cadre politique comme ci campagne lañu nekk. non daf ko xam nga man de boo ma xamoon carrément nga taxaw nga ne maa ngi nii la koo xamul nag day weddi quoi mais yow nga xamante yow xam nga ma da ngay xam li may wax ni lu am la parce que Sonko ak Amadou Ba xamante nañ bu baax a baax xamante nañ bu baax comme maanaam ñoo bokk kër parce que ñoom ñoo bokkoon benn fu ñuy liggéey. noo gisee itam ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi rallier di ñëw ci Diomaye parce que ñu mel ni ñoom Bougane gis nañ gars yi boo gisee seen toogaay yi damaa gis tey conférence seen toogaay yi affaire jàpp ma ree mais yow noo ko gis noo gisee loolu. xam nga maa ngi dégg olof yi ñu ngi wax. lu war a neex. bu baxee xeeñ. waaw bu baxee xeeñ. maanaam cin bu naree neex. waaw bu baxee xeeñ. waaw kon yow jàpp nga dafa nar a neex. dafa war a neex loolu moo tax même bu dee yaa ngi gis campagne yi sax. bu dee yaa ngi seeti campagne xam nga Amadou Ba fan yii yëpp bu Macky Sall waxuloon sax certains ministres duñu ñëw jàppale ko. parce que dañ ko bàyyoon moom kese. si campagne bi mu wéet si campagne bi. xam nga. parce que à la fin xam na kii buur bi muy génn. te xam nga buur bi bu génnee rek. loolu mooy Sénégal yëngu na. ndax yow liñ teg Ousmane Sonko lépp ndax politique jaar na ko. non xam nga Sonko daal luñ ko teg. man buñ ma ko tegoon. faat naa bu yàgg. parce que mënu ma ko attan. parce que Sonko dañ koo tooñ. xam nga ñoom. du Sonko ñoom dañoo bëggoon rek Sonko pour mu bañ a nekk candidat. ak moyen lu ñu indi yëpp ci Sénégal. affaire Adji Sarr ma may ñaan loolu yëpp. tey ñu toogaa ñu ne toppatuñ ko dara deful dara. mu ñibbi si këram. waaw mu ñibbi si këram tranquille xam nga. mu nekk lu doy waar waaw lu ñu bëggoon. non Sonko daal ñu fexe tout pour mu bañ a bokk. waaw ku bokk Pastef daal pour mu bokk. yàlla nattu leen nag. chauffeur bi gaare apprenti bi ñëw taxaw. kon mbokk yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax rek bu nekkoon rek man ak sama doomu ndey ci suñu live bi mu ngeen nag di waxtaan di bégee
ci rek li nga xamante ne mooy yite askan wi ay suñu réew mi nga xamante ne réew teraanga la jàmm lañ fi bëgg ñu ñaan yàlla suñu borom élection yi ñu yegg si jàmm ñu dem ci élection yi si jàmm ki yàlla fal ñu xam ne yàlla fal na ko Sénégal yëpp bokk nangu waaye nag ñu wax autorités yi nañu fexe ba élection yi yëpp jaar yoon maanaam benn gàllankoor bu mu jógee ci ñoom benn manquement bu mu jógee ci ñoom ndax nag bu boobaa rek ñoom dinañ ci mën a seet waaye buñ ci noté ay manquement ay jafe-jafe bu boobaa itam lambaay day ñaaw te loolu ñaanuñu ko yàlla leneen lii mooy aussi xam naa ci loolu la ñu daanale sax gis nañu waa PDS boobu ba léegi ñu ngi ci affaire yi fat il faut que ñu ñambaas ci loolu balaa temps bi jeex temps bi ñu ngi ñuy xoj waaye nag gis nañu waa PDS tey rek Cour suprême annulé na maanaam dakkal na gantal na li nga xamante ne mooy recours bi waa PDS defoon waa PDS yow ban jàngat nga am ci ñoom. man moom PDS moom amul benn jàngat si ñoom parce que ñoom lu ñu bëggoon bu amoon du baax si Sénégal. déet waay. waaw non du baax. parce que ñoom lu ñu bëggoon rek. ñu dakk élection yi rek ñoom. est-ce que ñoom sax parce que ñoom. sooraaluñu Sénégal ñoom seen candidat lañu sooraal. ñoom bëgguñu sax Sénégal parce que bu ñu bëggoon Sénégal nan lañu mënee di élection boo campagne ñu commencé ñoom ñu dugal ay recours pour ñu rendre élection yi xam nga est-ce que ñoom bëgg nañ Sénégal. maanaam xeex bi sax mu ngi commencé fu ñu bu ñu jiiñee ne dañoo ger conseil constitutionnel te Amadou Ba moo ko def fala mbir mi commencé kon ñoom depuis affaire bi mu commencé ba léegi ñoom dañ jàpp ne Karim dañ ko xeex aussi waaw est-ce que ñoom nekkuñ ci dëgg est-ce que gars yi xeexuñu Karim pour génne ko. non nekkuñu si dégg. parce que bu ñu nekkoon si dégg. tey Cour suprême. kon du leen xañ. waaw du leen xañ. kon da nga jàpp ne Cour suprême dëgg la def. lu ñu nekk de tuumaal Amadou Ba sax ñoom amuñu benn preuve sax. amuñu benn preuve. ñoom daal seen candidat bokku rek ñu ne xaaral. est-ce que jàpp nga ne Amadou Ba aussi tam dina wàcce boppam toll noonu di génn ay 1 milliard pour Karim. non Amadou Ba pour Karim rek bañ a bokk. non Amadou Ba amul jot boobu. pour Karim bañ a bokk aussi tam. amul jot boobu. ak Karim bu bokkee lan la mën a wàññi ci élection yi. xam nga man affaire Karim daal. wala Karim dégg naa la naari waa Qatar bi ñëw. dama bëgg a sori si wax PDS quoi. dama bëgg a sori waa PDS man li ma lay ñaan daal ñu ñëw fekk Bassirou Diomaye Faye ñu liggéey ñu jël Sénégal ñu defar Sénégal xam nga loolu laa lay ñaan quoi. waaw ñun ñëpp ñu ñëw. parce que il faut ñu xeex système bi jóge fii. waaw il faut ñu xeex système bi jóge fii mbokk yi rek mu nekkoon. live bi ñu doon amal rek live bu gàtt la ndax dañu war a dem ci yeneen yite di jaajëfal rek ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan ñu ngi dem ba sama dëkk diwaanu Tasset di nuyu le magistrat de la ville noonu la ñuy nuyu itam Ibrahima Diop mon ami mon frère maa ngi koy nuyu di nuyu Sombel Sène Sombel gis naa ne moom taxawal na benn mouvement solidarité citoyenne. Vraiment Sombel maa ngi lay ñaanal sa mouvement bi nga taxawal suñu borom subhaanahu wa taala yokk ko ba ñëpp jot ci nit ku déggu nga nit ku am fulla nga am fayda nga bëgg nga commune de Tasset bëgg nga Sénégal Sombel Sène mon ami mon frère maa ngi lay ñaanal bu baax a baax ndaw ñi nañ dem jàpp ci ONG nañ dem jàpp ci partenaires yi nañ dem jàppale ko nañ jàppale Sombel ci mouvement boobu di solidarité citoyenne gis nañ ñu commencé def ay actes di dem ci école yi di leen jox ay dons donc loolu lu am solo la aussi ndax Sénégal il faut que ndaw ñi jóg kenn ku nekk am fi nga féete kon Sombel ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci initiative boobu waaye itam di nuyu la jeunesse de Tasset ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu moom mon ami mon frère Ousmane Ngom Diobass Info TV di nuyu ñoom Mbaye Faye ñoom Mouri Mbaye Tine maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar mon frère nit ku baax nga di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn mbaykan maa ngi lay nuyu bu baax Daouda Diop Forum Civil xam naa dinañ ñëw ci yow mon frère Daouda Diop dinañ ñëw ci yow incha allah jàkkaarloo yow def ak yow waxtaan bu am solo ndax ñu ngi koy sàkku boobu ba léegi pour ñu waxtaan ak yow Daouda surtout nag fii réew mi toll voilà ñun dañ soxla di ànd ak ndaw ñi suñuy plateau ngir ñu gën a yaatal Doudou Dione jaar nga fi ñu ngi lay nuyu waaye xam naa ne fan yu néew nan la seet si incha allah rabbi waaye Aliou Tine nga xamante ne moom itam si laa bokk dem na rallier ci Diomaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow itam bon dinañ ubbi nañ la suñu micro
noonu lay aussi ubbi lañu aussi tam waa APR waa Benno Bokk Yaakaar suñuy micro ñu ñëw ñu waxtaan waa Malick Gakou waa Thierno Alassane Sall am na ñu ma déggantel tey rek ñoom Moustapha Diba ma ngi lay nuyu bu baax di la ziar waa République des Valeurs voilà looy tàggatoo Alaaji. waaw li may tàggatoo daal man si jeunesse bi lay ñëw jeunesse bi bu dee ñun gëm nañ lu ñu nekk lu wax Diomaye Sonko damay ñaan ñëpp le 24 mars bii nii suba teel nañu xëy ci bureau de vote parce que loolu mooy wax bi dem vote na du topp leader bi bu dee bëgg nañ Sonko ak Diomaye surtout Diomaye mu falu suba teel nañu dem vote waaw te encore maa ngi lay gërëm di la sant parce que yow ku baax nga waaw gis nañ sa liggéey xam nga te incha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla quoi li nga bëgg yàlla may la ko quoi parce que ku baax nga. merci waaw ku baax nga ku jub. maa ngi lay sant daal. ah merci beaucoup ñëpp kontaan nañu. merci beaucoup ñëpp kontaan di nuyu Diouf di Sidaat waaw ñoom sama xarit Diouf. Sidaat dem ba sama commune. heure bi sama yaay mu may seetaan. xam nga di kontaan dafa kontaan trop si yow. xam nga waa Salam TV. ñu ngi koy nuyu baax première fois. yow yaa ko njëkk a dem Ndoga Babacar. région de Tambacounda commune Ndoga Babacar. waaw te xam nga ñu ñaar yàgg nañ c'est la première fois. di nuyu le doyen Samb bi yàggee voilà ñëpp quoi ñaanal moom patriote la moom bañkat la maa ngi koy suivre bu baax a baax gis naa plateau bu mu def seen ba rek maa ngi suivre aussi page Facebook am muy liggéey lu am solo. waaw nuyul ñu ko bu baax a baax a baax. bi sax mu ngi mu ngi lay nuyu voilà donc ñu ngi koy nuyu dañuy roy ci moom ndax ñun dañoo bëgg nit ñoo xamante ne ay bañkat lañu maanaam mbir mi nekkul affaire de non mais bëgg nekk ci principe mooy lan bëgg sa gox te jub gis nga boo jubee tur bu ne di nga ko dégg boo jubee tur bu ne di nga ko dégg jub nag moo yombul. tey bu neexoon ku mel ni Sambou Biagui ak ñeneen ñu mel ñoom Pape Alé Niang bu la neexoon tey fa ñoom Abdou Latif Coulibaly nekkoon fa lay nekk fa ñoom Yoro Dia nekk fa la ñu nekk mais ñoom dañoo opté toog far ak askan wi féete ak askan wi yaa ngi dégg te askan wi ñoom ñoo néew doole askan wi ñoo mënul askan wi ñoo xamul askan wi la ñu war a taxawu ndax ñoom ñooy feebar amuñu fu ñu fajoo gis nga ñu bëri ci ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy ñen ci politiciens yi tey bu ñu feebaree seen njaboot du faj ñoom du ñu fajoo fii yaa ngi dégg nit ñi ci ëpp aussi yoruñu benn nationalité Sénégal bu doon takk amaana mën nañ génn réew mi kon ñun amuñu fu ñu jëm ñun fii lañ xam suñu réew nag suñu borom de koo defal teraanga mu am ay nit ñu xarañ yaa ngi dégg kon lii Barack Obama waxoon rek Afrique soxlawul ay nit ay homme fort mais ay institution fort lañ soxla rawat na Sénégal gii nii Sénégal bu lépp tegoo ci yoon ñun dañuy avancer kon ñu ngi lay jaajëfal yow itam nit ko baax nga vraiment bi ñu xamante ba léegi gis nañ sa engagement sa taxawaay di la encourager aussi di la wax naan mais tam aussi ngay moytu ndax bëgguma aussi itam xam nga rek voilà ngay moytu gars yi moom mais comme Macky woote na jàmm kon jàmm ak salaam boobu yàlla na continuer di ñaan rek aussi ñu libérer ñi nga xamante ne détenus politique yi ñu libéré leen génn leen ndax kaso gi dafa métti yaa ngi dégg te ñu renforcer sécurité bi ci dëkk bi surtout loolu agression bi bëri na nit ñaa ngi def lu leen neex nañ dem traquer ñooñu nga xamante ne nanguwuñu liggéey booy dem xëy fajar ñu kar la booy wàcc guddee ñu kar la nañ dem ci ñooñu jéem leen apprendre voilà donc foofu daal mbokk yi ci la ñuy tàggatoo ak yéen di ñaan jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xëj politiciens yi nañ gën a rafetal gis naa Idi mu def lu am solo invité ñoom Boubacar Camara ñoom Khalifa Sall ndogu affaire gentleman la politique affaire du doomu ndey la mais politique bi nga xamante ne tey ñoom Macky Sall ak ñi mu àndal indi nañ ko Sénégal fii nag wax dëgg yàlla moom bugguñu ko politique haine politique defante jaru ko nañu rafetal ñoom yéen waa Pastef am na ñoo xamante ne ci yéen da ngeen door ay coup da ngeen door ay coup te loolu jaru ko ku farul ak yéen aussi yéen waa Pastef ngeen jàpp di ko amul lu ngeen deful Bougane amul lu ngeen yekkul Bougane yow na tey non Bougane amul lu ngeen yekkul Pape Djibril Fall amul lu ngeen deful leneen bàyyi leen yooyu xoolal politique bu leen trompé adversaire seen leader wax na ko tey te man yàgg naa ko di bind di ko wax bu leen trompé adversaire xam leen kan mooy seen adversaire kan ngeen amal affaire
ñeneen ñi tôt ou tard dañ leen di soxla man yàggoon naa wax ne tôt ou tard di ngeen soxla ñoom Bougane di ngeen soxla ñoom Abdourahmane Diouf l'histoire m'a donné raison aujourd'hui tey Abdourahmane Diouf ñëw na tey Bougane ñëw na parce que c'est la politique addition lañ soxla maanaam yokk comprendre nga mais kon du jarul ay xasante ay clash ay affaire duñ nekkuñ ci milieu hip hop nekkuñ milieu rap lu neex waaye bon affaire de gang seen yooyu noonu nekkul ci yooyu noonu yaa ngi dégg bien vrai que mën nañ buuti ay idée waaye nag boo na rafet waaw di nuyu kan aussi kan bu APR kan bu Benno Bokk Yaakaar voilà donc suñu doomu ndey la encore nuyu ma waa Kër Mbaye Fall fu ma jógee ñoom Bas ñoom Sali Seydi sama chéri Fatou Fatou ñu ngi koy nuyu di ko ziar waaw sama chéri la xam nga mënu ma tàggatu bi te nuyu ma ko te bu ma demee foofu xam nga rek nuyu kon reer waaw nuyu ñoom sama xarit yëpp daal ñoom Lamine ñoom Alex ñoom Mamadou ñoom Tooma ñoom Binta surtout sama rakk bi ñaagata nuyu naa ko bu baax ak Adama Mané nit ku baax la Adama Mané nit ku baax la waaw nit ko xamante ne Sonko daf ko war a jàppale parce que xeex na fu nekk dugg na fu nekk pour Sonko parce que tey boo gisee sax man ma gën a jàpp Sonko moom la Adama Mané ok souvent daf mooy grand nii ñu def nii xam nga te sama rak ku baax la waaw ok Adama Mané ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal merci beaucoup frère kon ñu doxante dig daje rek beneen yoon inshallah merci beaucoup di la ñaanal jàmm aussi merci jaajëf kon mbokk yi ba beneen jamono ak beneen invité rek ci suñu live yi ñu toog naan saa waxtaan voilà donc li mooy Sénégal ci jàmm ci yar ak tegin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu